mbokki internet ñi ngi neene di len ziarra di len neew fi ci somon waye fekk ci al muqaddam al baraka cheikh mohammed al amin dramé ñu gën ko xam ci dramé cheikh babu lamine mu nekk ko xamné talib la waye muqaddam la ñu liggéey liggéey bu am solo ci li nga laf wi nga xamné ni moy tol bi nga xamné mo Moulana Cheikh Islam diglé ñu nekk ci mbolém ko xamné yaangi tënku ci mom moy jaamu yalla jangé jangalé né ko xamné tamit ñu gis nañ ci walu jangalé am alquran tamit mu ngi ci waye tam li nga xamné moy tarbiya wa taalim mu ngi ci té nak ci occasion bi ñu am tombé ak lailatul qadr bi nga xamné da koy magal fi ci somon ki nga xamné mo nek wakilu daadi di cheikh mohammed al amin cheikh ibrahim nga xamné mom mo nek représentant khalbi ci dakar moko yebal fi samp ko fi cheikh mohammed lamine ñu ngi lay ziaré di la fekk ci le fi nga xamné moy sa dëkk di somon gina buñ la neyo nga neewante ñi nga xam ñoy bokk internet yi ñu door ñew ci li nga xamné moy waxtaan alhamdullilah assalamu alaykum wa rahmatullah cheikh munir na buñ sante yalla julli ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamné xewal gi suñ ko amé tay yalla ak yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jéxal bi ñu moolana cheikh ibrahim jéxal ci buntu bobu nga xamné leppam daf ko joxon yoonte bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw buñu yalla defalé tawfiq ñi juddu yalla defal ñu sans ñu nek julit ñu continuer ba yalla defal ñu nek ay talibé cheikhou tidiane waye yalla defal ñu sans ñu andando moolana cheikh ibrahim ci buntam lañ amé mbolém gëné li ñu yalla jox ñu sant yalla bu baaxa baaxa baax ci lool di la neyu cheikh munir bu baax di neyu mbolém wa media tv mi dina bayyi fuñ mëna nek ci aduna bi tay am sant yalla ci bës bi nga xamné ni mën nañu wax né bës reyna wala suñ xamé bës bu ko gëna reey moy bës bi yëne yalla momo sallallahu alayhi wasallam juddoo gannaaw bës bobu xamuñ bës bu gëna reey laylatul qadr bi nga xamné ci la yalla wacce alquran jibril sako yëne yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xaru hira deug deug guddi gogou lañ tok diko maggal ci ay at yu xawa takku ci fi ci somon ba yalla dimbalañu li nga xamné mawla mawla la cheikh ibrahim gënono bëgg moy alquran ñun ubi dara jo xamné ma sha Allah madrasatu ahlu sikri ren moy première édition bi nga xamné ni ci lañ and ak dara ji ngir commencer di nafila kamil alquran bi bolé ko magalale lilatul qadr lilatul qadr and ci ak xalé yi ñu woné li nga xamné oustad babakar ba di suñu rak di suñu lepp nga xamné moy modiru dara ji yoré lepp dara ji deug deug première édition bobu lu réré li ci ñun mu amit lu muy jëmmal ci ñun amuy lu muy représenter ci ñun ndax ku xam moolana cheikh ibrahim nim meloon ci alquran nga xamé dajena ak wallu yalla bu mag ñukoy waxa ci misri fele ci maghrib suñ togaay bu ñëk mag mom comme salon bu melni lim ma ñëk laaj mu ne no def ak alquran bu mu ne no def ak alquran mané ko ah ñu ngi gor gor lu ubbi nañ internet ñu ngi mu ne ma kepp ku ne da nga liggéey cheikh ibrahim yes te jëlo alquran def ko ci sa kanam mu nekk li ngay jital li ci ëpp dal ci sa bop nga nekk wa nekk go ci liggéey cheikh ibrahim yes kon lolu ñu ngi won ci yoon yu ay biñu dajé koku nga xamné lum dédé def na ay bëcëk ak cheikh ibrahim yes ak ay guddii koku buñu waxé lolu encourager nañu té lu jitu lolu li di ndigal lo xamné ni joggé na ci cheikh mohammed amin cheikh mohammed taha abdoullah ibrahim yes def fi taxaway am solo ñaar ñu jital ñu dëgeural ñu bolé ñu ci and biñu and ngir liggéey alcorane ci dëkk bi lolu deug deug sante yalla la fofu lañuy ubbe suñu kaddu sante yalla la liñuy wax ne lu bax sokoy commencer man na nek lu xébu waye da fay dem ba daj aduna ñu ne nak fen wala lu duul deug sokoy commencer wala suñu feñ man na daj aduna waye suñu fay ken du ko yek day dem ba jeex tak kon nak li deug la alcorane deug la kiñ ko wassal deug la kiko ko wassal deug la yaakar na kon lolu ku ci sukkandeku di nga yegg fi ci dayo liggeyel sa borom subhanahu wa ta'ala yaakar na nak moolana cheikh ibrahim mi waxne fal taj alam yafz kitabikal karim karamati ila liqa'il azim di wax lolu deug deug kon ku and ak mom rek li mo wara nek sa mbeugel ndax karama gi baye waxon ne mom moy karamam yow karama gugu wasal na ci yow wala am nga ci cieur wala yalla dimbalé na la ci kon ñu ngi sant yalla bu baaxa baax ci lolu lool moy kaddu yi nga xamne mom lañu den nuyo dekk bi nak jaar nañ fi wala ñew nañ fi ñew bu gaaw
Depuis 2006. Il faut que je le fasse parce que je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un waye du bakku man borom digel la dama am digel ndax kima jox digel xam ma ne digel limma jox digel li dafa sax ci man motax ma xamé borom digel la borom digelo lele may wax sax ni ñaare gis na ne luma songu dan ko luma songu dana la dan waye man sama bop luma songu dana la dan lool du dara lu digel li la rek ndax nit am ma lu ne man lu nek te manul lool waye digel liñ andat nga xamé digel lu wër la bañ xam ni ñu digel lu wër la lool rek mo ñu yobbu fiñu yegg ni ma nga jundoo fiñu fas Omar Saho ci Gambie danaka mën nga ko bolé ci salum ndax suñu wayjur ya fa taxu yeb xeyna ñak tol ak bëgg bay mo leen fa yobbu fofu la joggé ki nekk muqaddam bu mak fofu momi tam nekk fa ci ndigalu cheikh mohammedul amin ibrahim ñet koy wax cheikh mohammed sar du gën ko xam ci bay mourdi sar fofu la xeyé ñew tay dekk bu ba fa la juddu yalla di dox ba suñu mbokk mo ñewon fi ci somon am lu fi doon dox ci yalla def nak bir bi mu bëggono woñi ko manatu ko woñi ko yalla ko yalla yërem ñu ñew am yobante jambour yu nekkon ci mom ñu diko jël ci ndek bobo yalla nit ne mission bi nga xamne mom la cheikh mohammedul amin wekk samone gi la ko talalé ci dama ñewé jël yobante yoyu ay nit gis ma fi waxtaan ak man am luñu xamem ci man ma déllu wat bima déllu waté ñu dima wo téléphone dima wo parce que man fogg mo né fudul dakar duma fa dëkk ñu dima wo téléphone bama bayyi limay def ñewat jokkok serigne bi nak mu né mo samone gogu dé fele la ñepp di xamé moy sa adresse fele la ñepp di xamé moy sa adresse kon bobu ben la ci ndigal yi mu ne ma somone gogu tok fo fele la ñepp di xamé moy sa adresse tam bi may ñew fi awma sax mala bu ma teud sidiada la dan tok bu guddi jotté ma ut gegenay bu ma seundu ñu abal ma ben pantré bokku mu bax nga xamné suma waxé li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon salman né salman ci ñul la bokku man sumay wax ci famille bi ma bokku ci somone moy suma mbokku mu bax mom ñu yow assane fay nga xamne bima ndeke keureum mu jox ma pantere ma fay ko ñetti weer ndax xamne 12000 sax man mako fay di ci jamono 2006 12000 sax man mako fay par weer daanu ma ndeki ba keet ben mbokku xeyna ñew ne ma yow li tax do ndeki dafa bax ci ne mané ko ndeki faratalu mako waye bobu layu talubi la rek waye dama amutun sax luma ndeki ci li bay di wax ne jël beenu talubi ndey seyewu ko bam neex jaar bobu jaar nañ ko ci dekk bi waye ñuy dundu di dundu ba yaguñ fi dara nak ay nit waxu ñew ñaar ñu yurna ci ñaan ta xamuñ sax ndox muqaddam lañ wala xamuñ waye fekk bobu am nañ digal yemuñ ci lool ñoy ñi ko ñew ñaar ñu tarbiya ñu may leen tarbiya ci la mbolo mi jiddo nak ba cheikh mohammedul amin joxat ko tur mutahabina fi la faru ansaruddin lekkele ko ak gossas gi nga xamé ni gossas itam comme daaira bi mo fa nek faru ansaruddin kon loolu moy sabab bi biñ ñëwé nak ci dëkk bi dëgg metti won na jafé won na ban gossas la gossas ben gossas gi nek ci yoonu jurbel ñu digënté ci wala kaw moy gossas genn rek waaw moy gossas genn gogum biñ ñëwé nak li nga xam ci yoonu soufiane ak dundou talibé xawon na metti ndax boy dogo dem ci dëkk bo xamé xeyna xama go fa mina go fa juddo wo fa xamo ru koy waaw ñu jëfëndiko rek li borom xam xam yi wax bo ne sarax fo xamagul so fekké ñuy doxé ñaari tank doxél ben tank so fekké ñuy doxé ben tank nga ram suñuy ram nak nga tok su boba di nga xam fiñ jom ba ñom suñu déparé do gëlem di nga xam fiñ jom ñu ngi sante yalla bu baax lolu moy suñu sababu ñew fi ci somone gannaaw bu ñewé nak yalla ubbi buntu bobu ci tariixa bi ak ci faylu bi ñu nekk fi di gorgorlu fi talubi di jaar ci lu metti ba xamé bes cheikh mohammedul amin waxna ma wax ji ma ñew am yuma koy jambar mu ni ma ndax da nga bëgg am lu yunus sallallahu alayhi wasallam amuton mané ko ñes dedet mu ni ma ndax da nga bëgg am lu cheikh tidiane amuton mané ko dedet mu ni ma da nga bëgg am lu baye amuton mané ko dedet mu ni ma kon muñal mu ni ma sororu medina baye bele lolu ci liberty 6 la munema sorolu medina baye bele sofa don yeg ñulay sanni ay xeer ngay for diko delo son borom ndax di nga yegg fi nga jom maneko dedet munema da ngay muñ xeeru ñeek yi da nga yegg ci soror bi fo xamé dole dom adama dotul yegg ci sanni la xeer mu jot la su boba nang nga mucci nga dem ci li nga bëgg lolu mom lay wax ne borom digal la ndax serigne bi gannaaw bu ma joxe digal baye wut ma daf ma gungé ak ay baat yo xamé seyru budul dag la seyru wi lay layante yi dox ci yalla bi baye di wax ne bu ci jambi yegge deug dox ci yalla dox la bo xamne borom dutup taxaw serigne bi dox bobu lama doxal ci yalla dafa am batam yo xamne dafa ma top ta ba mom bay sangu suuf dutum ba ta bat yoy yeb bat yu may defar la kon lolu mang ci sante yalla bu baakha baakha baax mission bi somone
biñ fi nek gënt daara ji ak kër gi yëp nga xamé Cheikh Mohamadul Amin moko isaral bopam da fi ñew yoonam bu ñëk ma duggal ko ci pantéré bobu ma lay jojju bima ñëw mané ko sëriñ bi mëm mu tok ci lalu mbeufën bobu nga xamné neeg bi su féké amalu fi rafet ay photo rek la mané ko sëriñ bi fi moy sa kër ci somon mu ni ma dédé sama kër ci somon ëpp na li ta ay kër la ma tax amna mbokk mu may wax fan yi ne ma deug deug gis nañu da nga tabé bu ëpp mano gantal ken mais njobot gaangi maggi il faut nga programmé kër mané ko man ay sato lay am parce que borom ndigal moma wax né ay kër lay am somon kër gu ñëk gi mu ngi ni yakarna bima ko commencé louer ba légui borom kër gi man ta taxaw ni 15 la ci dess ñu yalla diñu dimbalé bañ louer kër gu ko dakk moy kër oustaz moy fi madrasu ahlus sikri nek mo dakk sama kër fouf lool nak ñu ngi ci sante yalla ci jumaa yi bay ji nim dakké won kër bay motax mbokk mo mu doon mo wax lool xeyna dafa xamul dundu bay way su xamul dundu bay ak fi bay jaar taxawul jumaa ju mel non taxawul mahad alhadji abdullah niass ba pare deug ci nega banko yakarna ni kuy roy koku yu aduna yi dula xawa sonal kon lolu sante yalla la rek buñ doon wax ñu ngi sante yalla bu baakha baakha baax di yalla di ñaan yalla yalla defal ñu tawfiq tay am ngeermande bu reey ba legi serigne bi ñu way ci laaj rek comme niñ ko waxe nonu ngeel ben talibé mom du neex waye jamono yi tamit nga dem ba nga xamné comme niñ ko waxe fi nga commencé ni ñew de laaj tarbiyu bëgg nañ la laaj manam ci tundu yi nga nek ni jamono ji nan la fi tariikha bi mel rawatina li nga xamne moy fadi tijan alhamdulillah xana damay netali rek ben xista bu ma marqué dama togok suñu ben kilifa ñukoy wax baye moussa jaxate mbolem talibé baye nek somon mo ci mak dañu mësa tok bes mune ma fekk bobu talibi amna ay discothèque ak ay bar jamono bobu so gorgorlo bu julli fajar rek boy wëñé ko da ngay dajé façon melokan yo xamne bo moy tour rek man nañu yak sax sa iman su fekke dajé ko ku melni bay bam paré ci yow lolu bimu amé ñu tok ben takusan di waxtaan mune ma man dal suma mënono def tasruf soppeku ay bombu bu ne dugg ci ben discothèque explosif donte ko suma dundu falay yam sax baxna mané ko serigne bi mané ko santal yalla ndax yalla joxna la beut bu set ay téméri bombu yi nek sa loxo yo xamni ni mu ngi explosif ci xol yoyu ta su yagge rek buñ ci saxé rek mané ko discothèque yoyu da fay tej yalla def na tay mëno dox ci tali bobu ba gis fa ben discothèque biñ koy wax xamoon nañ molana cheikh ibrahim talibem bu deug neeku ci barab ni mi mel ak su nekké ci lako war ni mi mel ci lañ ko waxé won wax joju way alhamdulillah faydu bi machallah fi yaatuna lol machallah ñu ngi gorgorlu jamono bu nek waye gorgorlu gog yëm ñu andale ko nak iza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in hal yawman fal masiru bayd gorgorlu lumu refer man ta refer sax ta teguñ suñu tank fi molona cheikh ibrahim yes tegon tankam mom mi nga xamé ni moy koutalu yunt yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moy koutalu cheikh mamadou tidiane ki nga xamé nak ñaari mbell yoyu mo dajé ci mom yaakarna kep ku ko roy sa sariha da fay leer nañi way sa haqiqa da fay wër kak niñ ko fi réné mom dafa wax né talibem dëgg suñ ko bëggé xam moy ki nga xamé dafa top sariha ba melni xobu gorobu wow bu ko ngalaw rombé sax yu boalé ko waye da fay soko balance boko pécé mu dané ko ngir haqiqa bu wër kak ak distam kon talibem bi ñaari ndëgg yoy rek lay am su féké né xam nako nak mom waji ci bopam liñ la joon ben gamu suñu wayjur alhaji mustafa gi yel nako yalla yërem te yok léram mu tok ci tribune medina bay bi gamwat mu laccé posé questioné mu xadam yeb woron nañ leena dajalé ñu laccé lan moy mu xadam ku ko turuyout ñun dañu wara nangoat sa lidiasa ma ngi dendek ben mu xadam bu xawsiw mané ko man day xalé la dé duma mu xadam waye bat bi suñu mako lajoon légui dina ko tontu mu na ma lay tontu mané ko moy ko xamé ni dem défar nañ la ba paré ci yow sa mission ak sa dundu nekatut fo dem rek da ngay défaraté sa wax da fay défaraté sa jëf da fay défaraté sa yëngëtu da fay défaraté sak dal da fay défaraté melni cheikh omar patient omar touré wala pa kabir fay ci tukki moma moy tukki nek ci bato bi ay fan ba wayi gis ko xemem ko and ak mom ci tukki and ak mom li dess ci tukki mi ngir jaamu yalla mëna ñong waye ñew na and ak serigne bi diko roy ba man ñetti fan mu ne ko ndax da nga xam ku ñu wax ibrahima niass mu ne ko waaw xam na ko mu ne ko mom lan moy mbiram bala ko serigne be tontu mo ko deg na ku nangam la deg na du julli deg na ñi ko top duñu wor deg na ñi ko ñiko wax yu ñaw ci la pa kabir tourner ne ko ah ñaara mana am de ki lay yebal wala ki la wax ku ñaw xel la ak ku ñaw jikko la wala yow mi su fekke ya sos nga sos wu ñaw
koku dal ben firi la lay firil ben tontu la lay tontu ki nga gis ni tay ba xemem ko top ci gal gi and ak mom li dess ci setuk bi nga and ko mom jamu yalla lu nek ci jambi ko moko def ci mom waji dal di sabal tup ci yalla ne mosu ta xamne cheikh ibrahim niass dana defal ni ku melni ndax liñ ko waxon ci mom kon nak bu cheikh ibrahim niass defare ponkal yoyu wuron ko nga xamne ku ci nek geej la ndax cheikh ibrahim niass moy geej gu mag gi nga xamne mbolem geej yoy mom mo len teunkon ndax ko ci wax tuddu ci ñooñu rek man na yelif jamono te ñom ñep ñu ngi bot won ci gannaawam liko kenn ci ñom waxon ne ko top na la juroom fukki at masuma gis ci yow nga wacc sariya te suma ko gisoon ci yow ben yoon rek deug deug amna fu lay bayile fi dem lool pa cheikh omar touré won ya la won yakarna kon loolu bolem talibi bo xamne jup nga pour liguel cheikh ibrahim niass cheikh munir yakarna warna nek ci sa bop bi damay wax ne ñett nit bu ñewé ne la yow la jox yow la ñun yow la jox sa suñ bop rek yow sa nelaw warata to doy lima sama serigne cheikh mohammedul amin waxon ne ma serigne man na reey de way su reey hit du wer ndax li dajé ci mom mo tax du wer su fekké né jamono mu nek yaangi sa khatir baangi takko khatiru peeb yalla bi deug deug bo amé yaram tam do meuna reey su fekké né jamono ju nek yaangi yittéo jang wala jangalé wala yaangi yittéo top borom xam xam yi wala yaangi yittéo li bay yittéo won deug deug lo choono bi ci nek borom manta and ak wer mo taxone mu ni ma serigne day su amé yaram mi du reey kon lolu dar sa bom daf ko teunk rek waxmako non man may xam su boba mu gestu wat ma ci sama ndey jor ne ma serigne la wax nak serigne la wax nak kon loli tam wax la serigne la wax nak kon cheikh munir alhamdulillah ñi ngi sante yalla bu baakha baakha baakh damay faral di wax nak mbokki talibey mané cheikh mahamoudou amine baba daf ko baye daf ko wax baat bo xamné doyna walis ñun ñep kenn ku ci def nga xamné rendez-vous bob mo lay xaar su boba fa nga nek da nga fexé dundal fa alquran da nga fexé so amé fo dundé sa sharia nga dund ko da nga fexé haqiqa bi nga xamé ni mom lañ ñu xamé muy faydu bi kenn dula fekk ci nga ñak ko ñongal ding ko ñongal ding ko refetal te di nga xol deug deug fi ngay tek sa tank te ding ko bolek jema geussu jangale bayyi pour man ci tek ci sa tank bado suru wala dogo bayyi daf ko wax ne ko wakil na la sama mbir te mbiri bayyi du daralu du yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nga wutuma ci deglul ci lay denk jongoma ji nga xamé ni daf na la jongoma ji la gëna nok mom la gëna bëgg denk na la ko fexel ba bu dépasse am manki bum fay te bum tas moy li war ci mom yeb nang ko def ci mom kon bo xolé baba ak tante yi nga xamé dépasse yu man na nga xol baba ak darsi bi bir kërëm nga xol nga xamé dépasse ba man na nga xol ko ak diwan bi ci guddigi kërëm nga xamé darsi ba man na ba muy tukki sax dafa yobbu walé kuy lire darsi bi ak diwan bi kon nga xamé dépasse ndaw leila momu bay batalé won ko sagané wugo yamut ci lolu muné ko randi muné ko lima la denk mang lay jox randi euleuk ci kanam yunt yalla muhammad ak kanam cheikh mohammed tidiane kon baba mom dafa am garantam né bay da fay top cheikh tidiane tok yunt yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam su bëggé tawil wax ji mu neex nak damay wax né kenn ku ci nekk na japp né bay bi mi wax ak baba yow lo doon waxat su boba di nga jël ses responsabilités ci kani randi wu bobu doko échapper yow itam fexel ba bu baba di and ak bay ak cheikh tidiane yonent bi ci randi wu bobu mu fexé né yow fekk na né yow bokk nga ci randi wu bi randi wu bobu nak la lay cey bolé jikko la ak jëf way du folklore du mbir yo xamni ni mbiri wax rek jall la yalla nañ yalla defal tawfiq ñun talibi yeb nañ am fulay ne yalla du musa fay wax baye jëf yalla du musa fay wax baye jëf suñu wéro ci bass bobu rek deug deug fiñ bëgg dem dañ fa dem ta liñ soxla dañ ko am inshallah cheikh ahmed mu melni ne tamit liñ mëna roy ci cheikh mohammedul amin mu niru ko bayam cheikh ibrahim niass dañ ñon gis manam buñ mësona dem ci yenn place mu gis na ay ndaw ñoo fa ëpp dafa jé oustad ibrahim diop rahmatullah alayhi mu wax ci turu ndaw ñoo ñu non su waxé ñepp yému ñu gis na itam momit ginaaw bi mu da défaré jox leen digal mo bolé la ak domam cheikh taha sa digënté ak taha bëgg na tam nga ñëw ci alhamdullilah digënté bu rafet digënté bu wër digënté bi digënté bu neex neex yi lay mujjé ndax suma non digënté bu neex rek tek ci yeneen yi da fay xaw jafé waye digënté bu rafet la digënté bu wër la bobu tam lima la ci tontu bi gëna gaaw rek moy digënté bi ndigal la cheikh mohammed taha dama nek koloban dem tarbiyé ci cheikh daoud adramé cheikh daoud abdullah adramé yalla na yalla gëreem ko guddal fanam tam may ko wër momu yobbu ba ci loxo cheikh mohammedul amin ibrahim niass bimu gisé na ci loxo baba lay maté ci ay gënt ci ay misal mu ne ma yow ci loxo baba rek ngay maté japp mu yobbu mom baba momu nak cheikh dramé momu nak fala dan dem bobo suma déggé cassette cheikh taha bi mu woy ci sayrul qalbi atay fun zara dama fogon né ben naru égyptien mom mo woy yi ma dem nako man dé égyptien bi dama bëgg nga abal ma cassette am bi ma soti ko mu ne ma ki du ki égyptien bi setu bay la man ko ha setu bay bi de bëgg na ko té yalla tax bobo xawmako
mu jox ma cassette bi ne ma way soti ko nga delo sima ko ma dem sima keur rek ma soti cassette ka cassette ki tebi sama keur dal ma dam bama soti cassette bi sax ñetti yoon pour ne na denc ñaari bu ben yakku ma jël benen ngir wuy ni ma nexé ak waji neex gi ma neex ta man xamako mako gisagu mako te lool da fay am ndax baba bi mu koy bëgg man musuma gis kanamam xamako kuy baba mais tok na rek ñumay wax won baba ci ay gënt ak yenen ba tax mu bëgg ko ta xawma kan moy baba aywa nonu la dem di ko xerewlu ba bes ma wax cheikh dramé ne ko ndax man na am numéro cheikh taha mu ne ma waaw sama karil la mu jël numéro cheikh taha jot ne ko karil gi ci man la jëm ci mu jox ma numéro bi may jokk ak mom di jokk ak mom ba bes am jobotu bay gu joggé dakar jum joggé mbu kaolax jum dakar ñu ñew ba mbour pan xelam daj ma mom taha yama xelam dajé rek mu wo ma téléphone ne ma ñun dafa am suñ mbokk yu jum dakar dañu pan dama bëggoon nga taxaw ci ci saasi ñu juk dem sali taxaw ci yalla defal ñu ci tawfiq ni yalla defale tawfiq ci lolu taxun ñu gisee ba xew xew bu am medina baye yakarna jappuma dejle won ci kilifa yi kenn ñu dem ci dej bi ba ci ëlëk sa ñu dem bir medina nak ma ñu ne ma fi moy keur alhaji abdullah way li yeme wa parce que leg leg yalla woné la ci sa beuti xol yi wolé ci yow ngay gis ak sa beuti ma ñew fekk njobotu papa as gaangi tok ma neuy ñep mais man sama xel mi ak sama xol bi mu ngi nan ba traverser bi ñi ci tok ku xess gi tok ci digg bi mo cheikh taha fekk dem na bay wëñeku mu depart ne ah il faut mu insister xam ndax mom la ma man ko gisante ndax ay atangi ni ñu ngi deggante te gisuma ko ma wëñeku wat fekk ko ci ba traverser bi ne ko assalamu alaykum señ bi man ma do nuyo legi yow la cheikh taha mu ne wa man la taha re duma faté mandarga bima fekk ci mom kérok mu jog muy sol wér yu ñur simi wér ni ma man la taha mané ko man may dramé mi ngi faral di jokkot marhaban ahlan dalal ma machallah contane lol ñu gisante nak ciofel gi yokku ba ñuy joggé fi ak gossas di gamu ji di dal pegg kërëm ñu dem ci ben at ñu dem biñ dalé fuf ñu dem ci baba mané ko ñew ni mu ni ma yexi ngeen man am ngeen fu ngeen dal mané ko ñu ngi dal ci pegg kër cheikh taha mu ni ma ah machallah andal ak mom tabul takaliko ak mom mako yar li nek ci mom yu mako def ci mom ku djubla ku sel la andal ak mom tabul takaliko ak mom li and bobu ma jange ci li cheikh baye touti do netali waji seydi ali cissé baye yebal ko ne ko demal setal ma diw dafa tawat waji di dem di seydi ali cissé saw julle fayar dem setiko saw julle fayar dem setiko ba waji wir bay ñew ci jakka ji ta terewul seydi ali cissé mom muy xey diko seti bes rek ñu dem mu dem setiko mu ne ko señ bi man wirna giso ma ngi ñew di julli ci waxtu julli juroom man leke man nga wacc seydal sis ne ko ya sop mu ne ko man ya ma yebalon man dañ ma yebalon ne na lay setti te ki ma yebalon waxaguma togal lo rek mo fi indi kon ki ma waxon ne ma jappal cheikh taha te bu ko bayyi te nga and ak mom te ndawlu jubla mako yer ku sel la ku ñak tiaxan deug deug and bobu motax man la andam ndigal la gannaaw buñ ko soppe ba yalla won ñuko gannaaw ciofel gogu ci lañu yalla dimbalé serigne bi nga xamne moy serigne bi sama serigne jox ma ndigal na and ak mom laaj bi ngay laaj ñu bari dañ koy laaj amna ño xamne osu wuñ pour laaj ko sax dañ koy wax ma diko deg drame ak taha xam nga aduna bi bawuñ dara lu xew rek ak fum xewé dañ ko jema lijeenti waye taha ak man yakarna ak media tv medina baye ñep dañ xam cheikh taha ak cheikh drame lan mo len bolé cheikh mohammedul amir rek la yalla nañ yalla defal tawfiq yalla mayal ñuko wër nga xamne guddi koor gi rek ma ngi tok ak mom bëgg gi bëgg baba man gisuma ko bëgg baba loolu dafa am luma ci xam fiñ tok rek ay image yu yag yo xamé 1980 1960 nangam mu dajalé cassette yu yëp diko défarat ay programme Nigeria Alhaji Abdullah programme yu bari mu am ci bo xamé baba ci tok di sikar ba nim tëddé fi ci jamono jamuy am katan ak ni wéro ci sès bi di fonk fonk ron ko ñi rek man ak ku ñi wax Malick Ngébar ñoo tok ñun dañoo tok di sëriñ bi ne bari di joy bari himmat ci joyu baba yoy mu doon sétan deug ma and ak mom dama gis ne suma ande ak mom sa wuñ dajé man ak mom ak baba dama gis ne beutam yi dotul ko xol da fay gëm rek ma xamne mu ngi dox lu suri ci gëm yoy muy gëm yalla dimbalé na ma ci mom ak man leg ma am togay bo xamne man ak mom dañ tok dañuy wax ba kenn ku ci nek say ronko genn ñu paré continuer ci lañ nekkon branchement bu wër la ko yalla jox ci serignam way ñu ngi ñaan yalla defal diko ñu di tam barke bay rabbi allah taala avant may ñew ci programme bi manam sa relation ak ngodi ba dafa am ñuy wax ne da nga niro ak cheikh ibrahim ba ta lolu man mi ni ma jakarlo yow ni ci li nga xamne moy écran bi ci la ko gëna jëmele alhamdulillah kër ma gisé sa fo dama ne ki de
ak sama soppé bi ben lañ mu nek sama soppé lol ba bes na nga tay dañ koy séti ñuy wotante téléphone Cheikh Ibrahim ñu koy ziaru bax sa relation ak Goudiba waye tamit lan nga bokk Cheikh Ibrahim ñoo bokk mo la na Cheikh Ibrahim yes ñoo bokku ñoo bokké feulé ci tibbu bobu malaka mi tibbu dem yobul ko subhanahu wa ta'ala mu bind ci mbollem jam yi ci suratu taha subhanallah mok bokut ak bi may wax sax waye alhamdullilah fofu lañ bokké xamane mak mom waye damay sante yalla ci li nga ñew ci li nga wax ni rek moy né Cheikh Ibrahim ba moy bi mom na nga fexé mu dem fu nek parce que dafa ma neex xam nga lutax suñ démé banela da nga niro ko xamé ni yow japp nga né mo la gën ci xanam bu nek japp nga ne mo la raw ci xanam bu nek ba yow sax nga fa beug ko ci ngeenel gogou deug lolu jara siwol la motax ma ngi am fierté ma ngi contane ci bing mané da nga niro Cheikh Ibrahim ba ta gis nga dembu rek lañuy doxantou mak aaj baba bami nga xamne wayjuru Cheikh Ibrahim ba lañ ko tuddé muy rakam dembu rek la ko ne dafa am kumay toy nan ma lo bok ak wa Goudiba da nga niro ni da ngay na niro ngi ngeen di doxé ta ki ma lay lolu medina baye lama ko naye buntu keur pambas jakarlu keur baba may dox di ñew mu jox ma la wayo lu bokk ak wa Goudiba yi mané ko li la mu ñom da nga niro ak ñom lu ñuy doxé waaw da nga niro ak ñom ma ngi koy wax xaj dembu la ko koy wax nga ñew poser ma question bi Goudiba yalla moma leen bëgg lo man na niro ak ñom ndax nit lu bëgg rek al marhu ma man ahaba ki nga bëgg rek ngay dekkale bi nak fi la ko yalla ni jëk feñalé dama bëgg Goudiba li tax nak ba bëgg Goudiba ma wax la ko li la sel ak alhaji babu ak bu mo daan deg ak jubum ak refetalam ak ñak tiaxanam ak jaamu yalla ak wexum ak wilayatum li moy sama ciofel gu ñak ci Goudiba gannaaw lolu yalla boole ma ak doomi Goudiba yi ma jaxaso ak ñom xamé ay waliyu yalla lañ waxuma mag ñi sa waxuma len mais xalé yi ma xam Goudiba ay waliyu yalla lañ ma xamné man lu bax rek la bëgg té dama bëgg bax té bo bëggé ku bax wala nga bëgg bax da ngay jégé ku bax ndax and ndor bi daf lay wal ba li nga bëgg nga yegg ci li moma gëna jaxase ak wa Goudiba waye li ma dama ci gattal li ma la bëgg wax moy ciofel mo ci jitu waye ki nga xamne moy bob bi di buntu bi nak moy alhaji babu bami du sas babakar nga xamne moy mudiru madrasat ahlus sikri ci mom la sama digënté ak Goudiba jaxassoé ba kenn ku nek bu ma la gisé da ngay fone bu yag la jaxasso ak mom ay magam cheikh aliou ba sama soppé ay mustapha ba magam nga xamne fekk na ko maroc ñaar yoon ñu bokkat nekkat keur baba ak magam mustapha ndjay ñi ñep yalla dafa boole ak ñom ay rakam seeni rak samay rak lañ ñima ci mag samay mag lañ ni la mel ak ñom way ñu nekk nit ñu xamni ni itam lima gëna neex ci ñom moy bëgg alquran ak juk ak jaamu yalla lolu deug deug liggey bobu lama yalla wërsegele ma bokk ko ak ñom ci somon gi ñu nekk ni ndax lolu damay wax ne wërseug la xeyna man sama mbeugel ci Cheikh Ibrahim Niass ak bëgg yitti wo yu bare ci Cheikh Ibrahim Niass ci lama yalla boole ak jamm yalla yu bax yi nga xamé yakarna ku takko ak ñom rek yalla mëna yewenal ci bëgg ak sédé gi leen baye sédel sédé gi leen baye sédel daru muhibin nga xamé deug dekk yépp bëgg baye way est ce que dekk yépp la baye bëgg tuddé bëgga ko ni dédé du ñëpp bëgg baye nak way deug daru muhibin ñom la ko baye ñom la ko garat bo ñom la ko baye takal ta baye tukki mom ba wëñéku joxol ñut fenn way daf né jarna barab way fan la jum ma ngi jum daru muhibin Goudiba deug lolu benen cieur la ma tax ku len tiyé sax man damay wax né baye santané baye nga def ku len jappo la nga bëgg len damay wax né santané Cheikh Ibrahim Niass nga def way da lima gëna neex deug ci li ma laacc ci Goudiba moy li ma wax légui ci Cheikh Ibrahim ba ki mom moy man may mom ndax mak mom dootu ñaar kenn lañ deug motax way Cheikh Ibrahim ba li nga wax ci mom ak fim tollu ci dimension ak wégum ak bëgg yallaam nga xamé bëggelam ci Cheikh Ibrahim taxna émission bi tuti mu yaqku ngir ay joy waxna ba xolam bi fess mu dag ko joy ñu sigar deug deug ko buñ démé balay niro lek mom donte kon sax sa pundub dalam senoko deug deug war nga sante yalla bu baakha baakha motax lolu sante yalla la ci man ak contenté bu reere Cheikh Mounir Cheikh Ibrahim ba ñu ñew ci bës bi tay ñu tombek li nga xamné mom moy bës bobu ngay magal di lettre khadri mëna ñew ci programme bi sank ñu ngi fo won di jël li nga xamné moy hadratu zikru juma bi ginaa bi ñu wasifa ba pare gudd gi ñi ngi wara dem ci fi nga xamne moy jotaay bi comme ni nga waxe tamit daari ahlu zikri bi tamit xale yi wara feñal lenn ci sen alquran
ak waxtaan yi nga xamne Cheikh Ibrahim mako def man nga ñu ci ñewal ci lu gatt laata ñu jox oustaz momi tam mu tejeel ñu jotay alhamdullilah ñu ngi sante yalla benen yoon Cheikh Mounir bes bi dafa representer ci man ci lu man lu bare bare ndax dafa tekki ay dafa firi ay gentu yu bari ci man ma nglay wax sank ne pantere bobu fala daan sehdu ni di xalat kagn lay dem ba am juma kagn lay dem ba am jakka kagn lay dem ba am daray alquran ju bax ba xale bi tok way juro wu gor yalla nay ko yalla yeureum genn na aduna ñaari at ci gannaaw daan na ma wax sax ne ma sawo pare pour ubbi dara rek ubbi ko jox ma man may don jangale kat bi ay rêve la won yo xamé dafa commencé ma diko gis ni ci sama beudi ñaare li ñi wax ne jambi ndortu bu rafet su koy am rek da fay dajé ak borom bi ci lolu muy ndortu yalla def ñu nek ci xalaat yoy ba dajé diko wax même cheikh taha al abdullah ñew fi ay yoon momit tam ñu bokk même xalaat bi su xalaaté da ngay dégg mu ne fi dal xawma kañ lañuy mëna am barab bo xamé ni rek dañ nañ ko sampu muy liggéey alquran waaw ñi ne ci lool way gis nga ndigal ba légui ci limay wax guddi gi ma mujjii ta ba paré liñu lié ak guddi ba légui moy feñat fouf guddi gi ma mujjé dem tok ci baba ne ko sëriñ bi ñaan gi mëna doon ñaanlo ci daaraay alquran sëriñ bi ne ma da ngay dem jëlagum fo xamé dang ko mëna fay ga ubbi mu ne alquran da ngay commencé rek li ci dess yalla ko yoral bopam mu ne ma jëlalagum lo atane waye comme daaraay mokal nga bëgg nak bul dem jël fo xamné ni du mëna mengo condition yi tanga mokal jox ma ndigal ba paré ñaanal ma ci ma genn est ce que li yalla def ma genn mom xalé la mom ak sidi ndaw souleyman yalla nako yalla may wër sidi ndaw mu nga bitim rew yalla dimbalé ko ñun ñett ñom ma leen mag même ño nekkon sama xarit bañ tuddé ko sa équipe bi sama équipe lañ sen djub ak sel ak sen mbax mo taxone bima genné ñu dima gungé rek mom ci bopam mu ne wa dramé da nga muntu ubbi daara alquran jox mako ñu ma jangalé mom mi mané ko ha mu ne mané ko dit yow man loolu la do wax ak sëriñ bi ci biir légui dama mayna ma ci ndigal di mu ne mako xam nga lu ñuy def mu ne mané ko li ñu ngi ci wax jamono yëm mak cheikh taha nañ and dem ci cheikh taha ci lañ andé dem ci cheikh taha tok comme cheikh taha momi tam xam xam ak ki rek la gëm mu poser ko question ci njangam poser ko question ci halawam poser question ci walu tajwid waye ci saasi mu naw oustaz torop waaw mu naw ko lolou xamé gawuta nawé balam la naw il faut mu jaxaso souré ak yow waye mu naw ko ci saasi nema ah li de su ngeen démé ngeen djublu ci num gëna gawé kéra la dégg mu wax bat bi oustaz nga xamné bat la bo xamé mu niko lo mëna nek ci aduna nek ci ci lu bop lo xamé ding ko mëna tiyé dundalul ko sa bop lolou motax daara ji toujours damay effacer wu ndax dama gëm né mom moy kiko wara dundal lima man rek moy def yitté gor gor lu ci numuy avancer ci numuy ki waye ci liggéey bék ci lepp lu ci am deug suñu rak ju bax ci moko yoré kéra la sëriñ bi wax bat bi fekk bobu amna fu nekk di yëngatu di ci yëngatu sëriñ bi ne ko créé sa lu bop ni tiyel ko sa bop xam ni ngi koy doxalé mo gën ci lo mëna nekk kérak bobu bañ andé mak mom ba tay ji deug yalla ñuy dimbalé ci lañ ñew mbir yu bari sax xew na ci gannaaw ci ñew nañ xaaruma ba ñew fofu la woté am kuma woné ko dimbalé ma ci kër gu bax waxuma nak tabax bu yéggagut wala kër gu dimbalé ma ci kër gu bax nijaay la ci kër ñi koy wax salihu am kum dem mu dikko ne ko suma kër gi trawo yi ci top touté ci dess rek ñu paré ñu jox lako ñok mom ba mat at yakarna mu ni ñu xaarlo ba bes rek mu xey nañu ay chinois dal la waxale nañ ñukoy comme li nga xam sa wu yegé né alcorane nga fay def rek ñu ni dara sa kër gi dañ ko yak ba ci soxna su baax si di ouray nga xamé mo ñu jox kërëm gi sa wax nañ ko lolu ba suma soxna moko ni internat lañ ubbi te kër gi dañ ko topoto ba moy gëna rafet fi nga dëkk ci kaw deug lolu xewna ci ah waji bimu fossé ci lolu ñu xawa am ki gannaaw ci ñu déllu wat ci amalu xew bañ déllu wat ci cheikh taha di waxtaan ak mo mune waw xana yeen seen outam kër mi bolé wulen ci sa soxna ci mané ko yeeng na ñu ngi dem di ñu wax mune de da ngeen ko koy wax jigen ñi luñ bokut en général du soti ba légui lolu ndigal la ñu ñew rek comme mom xaritam la mu ñew rek waxtaan ak mo ne ko xamba sa jikko li bu ji comme bolé wul ci mo tang sétan bi bimu waxtaané ak mom wallahi defut semaine mu amandor ñaari kër biñ ñëwé oustaz né bi mo gëna jégé té comme daara ji amagul doolé tiyé bopam ci toggu ak ci yoyu il faut ñu out fo xamné da fay jégé kër gi yëp difa mëna joggé motax ñu ngi ñaanal soxna ci tam bo ba légui deug toggu gëg yëp mo ngi ci gor gor lu lepp di ci taxaw ndax su fekkon né amuñ lu mel noon man na jur benen choono way alhamdullilah sant yalla loolu nak ci lañ ubbé daara ji biñu commencé ñu dëg ñu kër yoyu fekk nañu ngeen ñetti élève yo xamné ci kër gi lañ né bu guddi jotté ñu teudi ci salle bi bu kiwé ñu ki comme la sëriñ bi waxon da ngay our rek tambali la alcorane moy yoré bopam bañ am barab bi borom yalla diñu dimbalé 200000 la won
ñu fay ko fayé fay dama ba ci kanam mune wañi mune sax mom alcorane gi dafa gis ni mo ñu ci ëppulé ndax tabax sa kër ñu wotat dara duggal ci dila fay difa tuddu alcorane amna ci bénéfice légui day wañi fukki jooni mu né 150,000 ñu continuer di fay ba ci ba bëss tay bi ci loolu lañ nekk té dëgg dëgg barké alcorane bo mu ngi fënc ci ñun ñëpp ñi nga xamné ñu ngi japp ci liggéey bob diko doxal biñuy initier barab bi diko ubbi ñu bari yému nañ ci ki ñi université lañuy tabax wala nosu kay wala dara ju melni kan makoy ubbi nan dara alcorane ngakoy tuddé ñu né machialité bi ñu né 50,000 ñu né lool kan makoy fay ci aduna de nga wax ji dem ba yalla dimbalañu mu ngi yokku machallah ba paré dundu baangi bax isine de vie lepp machallah kenn du fa dugg di wax né sama dom nangam parce que xalé yi sax namuy seen kër bay rek seen kër bay ak seen kër yaay ngir melokanu dara ji ak yermande gi oustaz am ci ñom ak min guñ ko min nga xamné duñ bëgg takaliko ak mom loolu liggéey bu reey la dafa xamé nak liggéey alcorane moy liggéey molana cheikh ibrahim yaangi liggéey li bay bëggoon ba ñaan yalla mu nekk karamam li moy hilab dara ji deug cheikh taa mom and ci ñun jamono bu ne diñu ci ñaax seluna ay at sambu xew xew jotté xam na amaguñ doole managuñ dara day seen benn sama ne ma drama joxol mo oustaz li mu dimbali ko ko yow yep ci defet jikko la ak bëgguñu ñaax waaw diñu wonale ne tam bu len bu ko seen dara fekke da len jox lepp oustaz di len ko dimbalé ci anam bu nekk motax luñ ko defalul rek dañ ko amut luñ ko joxul rek dañ ko amut ndax moñu wootuñu ci suñu njobot ci lepp lo xamne waron nañ ko doxal ci dëkk bi lima la ci bëggalé rek ngi daanel fofu oustaz tej moy daara ji biñ koy ubbi fekk na bobo man 2006 la ñew somone ba 2024 ci ren togaguma bes ñu ne ma cheikh drame kay fekke doomi diw sangam da fay tari alcorane amagutone lool nak ñextu bu mu am buma amone ci sama xol bi ne man suma dundé ba dé té lool jëmuma ci dara lan lay wax cheikh ibrahim ñu suma fi joggé lool dama lay wax rek né responsabilité bu buma don bayyi xel lool daf ci bokkon 2006 ba ni daara ji ubbé ko amaguma benn bes buñ ma woné amna ku mokal alcorane ci dëkk bi kay ñu déglu ko lool kon so dé talibi cheikh ibrahim ñes ni ci dëkk bi war nga xamé mission ak lay xaar benen bi ci top moy bi xewal gi ñu yalla jaglélé bama ñëwé somone 2006 ba tay ji wowaguñ ma nafilé né ma barab sangam lañuy nafila kamil ndax suma ko yewon dem fa nafila ji fa nafilu kamil bi ma xamé suñ sëriñ ci dëkkam ba di medina dafa am culture bu fa nekk kon ñun fuñ nekk ci aduna culture bobu lañ wara incarner samp ko fa ma xamé dara ji su démé ba mag ba dundu ba yegg fi wara yegg premier objectif bi moy dañuy fexé di nafila kamil bi dëkk bi xam ko ñu incarner ko nit ñi xamé dañoo wara jaamu yalla ta dañ ci wara sonu ci jaamu yalla gogou nafila gogou mom lañ wara tej bi su tay gi kon loolu dëgg dëgg sante yalla la gentu gu ñëk ga ak ñaxtu xol gogou yalla dimbalé ñu dara ubbé ko na liñ ci doon xémem yalla dimbalé nañu commencé nako yalla na continuer ba faw comme niko oustaz waxé barki dembu nek ren lañ ko commencé way da nga gis ne deewen suñu am ñu bari danañ mamu ngir bëgg ko fekké ci ndax bëgg nañu xam nafila kamil ko fi wax nafila kamil daf leen hé loolu dey nafila kamil bu ko baxna ndax xamaguñ xewal gi ci nek ak neex gi neex su fekke ne am nga goo boy dundu ci alcorane motax yalla nañu yalla defal tawfiq ngeen ñaanal ñu yalla bu baax itam yeen ñi nga xamé yeen ngi takko pey bi bu baax takko pey bi nak damay firi benn woy ibou diouf bi mi wax ne fexé len di mokal te di siyaré ji medina keur baye mu ne kon de du ngeen delu nasout lool moy takko gi ñi takko pey bi ak yëngatu yi nga xamé mom la baye bëgg ñu di ci yëngatu di ci dal takko gogu rek moy fexé len bu leen di gej medina ci kër baye fenn ñu ngi ci rek duñ takaliko molana cheikh ibrahim li benn mbokku talibé waxon demba ba ca gossas talibé ne serigne bi yow dang fi gej legi dang fi nangam demba ne len serigne bi lim ñu joxoon fenn ñu ngi ci rek takaliko ak mom ñu ñok mom ba di fi gej ñu nit tam liñu cheikh ibrahim ñess jumla fenn ñu ngi ci lool rek wallahi duñ takaliko cheikh ibrahim ñess ci benn gende ko mom dafa wax ne ñaari serigne la am benn bi moy alcorane ak sunna benen bi moy cheikh namadi tidiane ta du takaliko cheikh namadi tidiane ci benn gende ko ci benn gende ko du ci takaliko cheikh lool nak talibé yépp war nañu xalaat sayru bubu bay wax ni mom du takaliko cheikh tidiane kon ñu nit tam war ñu takaliko cheikh tidiane war ñu takaliko cheikh ibrahim niass ñak takaliko cheikh ibrahim niass moy fuñ la gis rek gis ko su fekke nak fuñ la gis bay moy fuñ la gis alcorane gis sunna gis yonentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam manam jikom gis jikko cheikh namadi tidiane radiyallahu anhu assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh cheikh mohir ñu ngoy jaajeufal baax cheikh mohamed el amine dramé ci non rek lañuy jox cheikh alhaji babu cheikh alhaji babu kan ñu ngi lay neuy di la ziyara ginaaw bi nga xamné serigne bi de nga li wax yépp ci sen digënté ak mom lan ngay yok ci waxam bi rek ñu tejé ko inshallah rabbi alhamdulillah cheikh mohir ñu ngi lay ziyara di la ndokel bu baax di la dalal fi ci somon di wax ne cheikh mohamed dramé kilifa gu yalla baxal comme nim netele jaar jaaram rek ñepp deg nañ ko
muy nit ko xamné ku bëgg ndam la fepp fu mu gis lu bax rek mom alalam du ko féké tam du ko féké dana fasiyena ba yegg fofu lool nak ku am ité rek mo koy def ta bay néno nit ñi ci ité yi rek lay rawanté na ngeen ko wël ité yi ité joju mom amna ci mom dama koy gis benn mbir soko waxé li bax na wala nangam bala mu la may jamro mom daf ka am lolou nit ku bax rek moy doxé non nonou nak lañ andé comme nim ko netalé yépp ba suñ ñew ci somone jaar ci loxom yalla bolé ñi yalla rek lañ andé ak alquran ñi ñew fi ci somone amé fi internat bo xamné mu ngi tuddu ahlu zikri amna cheikh mohammed ta ibrahim ñass moko outal tour bobu nonou mu ubbi won depuis 2021 mois d'août lu ubbi won waye 2022 la liggéey bi commencé dox ba ñi ci sante yalla bu baax légui yalla def na adjo new rek am nañ fi kambo ko kang bo xamne mokal na légui na fi légui mo ci andone ak ñun ak yeneeni xalé ba tay moy nek jour bi nga xamne moy suru tejte na fi légui cheikh mohammed drame dal li ande ak mom yalla la rek ak li bay waxone ne wal ummatu qasdi fihim an azuqahum ila hadratil barir rahim ilahina lool rek yoon wo rek lañ jël top ko ande ci la yenenbi sallallahu alaihi wasallam wala lañ yalla waxon nañu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir kon ñun yalla lañ yaakar ak yenenbi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam motax sen asar yoy rek ñun mom lañ top diko xëñtu di ñaan yalla yalla buñ depp yalla buñ fakastal yalla nañ bok ci ñi nga xamne danañu yegg ci jottuway bu koy bobu non ma sha Allah ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha fofu dem re nekkal fi yalla yalla mom mu ngi fek yalla dañu fek wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi rek wax ne liñ doon wax ne yalla mom lu mu def rek amalu tax suñu jaar jaar bi ngi doon laaj asan fay mi la doon tuddu kërëm ki la won mo nekk ni doora yeksi ni fofu la nekkon deug deug mom mu ñël ma wax na la ñetti wër la fay mu xamni manatuma ñetti wër la fa fay mu bayima ma dekk ci kër gi mu japp ne may mbokam may domi ndeyam may leppam balé yalla dogal ni tay mom la la doon wax ne suma mané taxaw wax li yonentibi waxon ci salman hasan fay moko mëna wax ne drame suñ domu ndey la non la mel sen kër yaayam moy sama yaay ci dekk bi mom moy sama frère ci dekk bi mom ak ay rakam may ñaan suñ rakki jitu yalla xaré len aljana ñi fi dess ak mom yépp yalla bolé ñu may ñu fanu guddu yi and ak wër ñu ngi koy gërëm bu baax diko ñaanal yalla ab gan yi fassanti ko nak cheikh munir ñew nañ fi comme nima ko waxe ci muqaddam bi tok joge fas oumar saxo suñu mbokk alhaji baye drame tay bañ sen ak suma nijaay xam nga man sama yaay wa josong la di suma nijaay alhaji abdullahi cisse mu ngi dalé tok kon dañ lay baye ak hasan inshallah donte kon ñaari kaddu la sax su ko defé mom mu jallalé ko inshallah taala alhamdullilah dañ hasan mu melni né fekk nga serigne bi am ay sédé yo xamné def nako ci yow bi ngi bi mi ñew somone bes ak jafé jafé yi nga xamné dundon nako ak jappalé nga xamné jappalé nga ko xamna da ko tek rek ci li yonté alayhi salatu wassalam nek ku du gërem nit do gërem yalla yan sédé ngay def ci mom rek inshallah assalamu alaykum wa télévision bi di len nuyu di len ziar bu baax bu su wéru koor wi yag ka téw ay at ma sédé ci rek lo xamné ni lima nan dal liggéey barké mo am solo liggéey bi mu ko tambalé touti won na mais ku ñew ci place bi inshallah barké rek mo sa am solo ta barké bo yalla naka yalla yok amin ya rab bi mu ñew ci dëkk bi ba tay ji lima mëna sédé limu tambali won tété ndaw ñi tété bo mu nak naka yalla fay ci somon gi ñu yéwo té li commencement bi la rek mais lima mëna wax li ci kanam rawuti bëtt parce que bo baax légui yokuta la ci diina ji yokuta la aussi ci kër gi nga xamné fa la néwon ak noon amna lu mu def ci noon nung koy sante yalla bu baax li ko ñor dal diina la fi ba gambi yobbu na ma fi ci jang ak lepp mbir mi dal lima ko meuna waxe ci sédé ndawon na may reyna fu mëna ni te rey bobu kanam la jëm ah ci barké ci nu maam ibrahima ñass yalla naka yalla yok ci dëkk bi vraiment dal ku am cër la ci dëkk bi te cër bobu yalla naka yalla yok lo rek la ci mëna na sédé comme ni mu la ko waxe aussi suma digënté mom nekatul lul magax rek vraiment mu ngi sante yalla nak bu baax yalla daxal nu ci seytane beurep bi yalla yokal ko ko ba internat bi mu nek lo xamne ni machallah machallah abdullah cheikh munir xana tej bi rek sante yalla bu baax ci di ñaanal suñu serigne cheikh mahamoudou amin ibrahim yes yalla may ko fanu guddu wu and ak wër
sama wayjur wu jigen dafa wax ji mo xon lay teje rek dañu gamu fas xaxu ba gamu gi jeex ñu taxaw ci digg ëtt bi gamu gok sax Assane Faye mi lañ ko tuddé won mu ñew tek ma loxom sama mbagu ndey jor bi mu tek ci loxom nima baye comme bayam lañ ma tuddé mu nima baye mu nima content na ana sa wayjur wu jigen bu la waxe content na nga war sant yalla manako ayay yow da nga doora content mu ne det dama mos di content waye dama gëna content ndax mune amone manon nga ma sigilé nenene waye ni yama sigilé moma gënal manako ha mune ma waw mune ma mbay yeggene sa mbokk yi ngi fi baye won genn gëné wol len ab juddu ndax ku nekk fa nga juddo doyna la manako mune mu ne ma eppo len xam xam ndax ñenn ci ñom sax la xass nañ jangi tay amon nga ngantal la xass dem mune ma rawo len ci xam xam eppo len dara ji eppo len tar ma dom xam nga lo len rawé manako ah dédit yaay boy yow mi may wax kay lay diglu mune ma da nga am sëriñ buñ amut jappal ci serigne da nga gor gorlo li sama wayjur yi ma nampal momo wax li ci sama eut baay bi kon deug deug ma ngi fatale ko bimu ñewé gamu ci sama papa ñew gamu wat ñom ñaar ñu ñew ñu and dem neeyu baba ni ma yelante won man kat sama yaak sama baay gamu ci yow gamu gi ya ci dakalé di way fekk comme sama papa jitu won na fa waxu kaddu ngeurmandé sama yaay ñew fédaliko mu ci gi xol ma ne ma xass nañ la dé ndax deg nga lima wax maneko wa dafa meen deg na mu ni ma li nga nekkon bañ wax li mu ne mu continuer ci lool la ci la serigne bi dogo tourner wax sama papa ne ko sama keur gi ne mu na wax ne mo fi mujjii waye ku tuddu turum dang ma tudale ku tuddu turum dang ma tudale lool sante yalla la bu baakha baakha baax kaddu la yo xamé ñu ngi koy sante yalla di gërem Assane di gërem ñep ma sha Allah sante yalla bu baakha baakha baax alhamdullilah ñi ngi gërem bu baax cheikh munir di am sante yalla di ñaan media bi yalla yeggale ko fu kowe li ci dess ñu motali ko ci nafile gi ak ci keur ji ci tante bu fele inshallah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum salam da jere def mbok yi mu nekkon kon entretien biñ amalon cheikh mohammed al amin drame ñu gën ko xam ci drame baba ñu won fi ci soman fekkon ko ci kërëm ci li nga xamne moy événement bu am solo bobu nga xamne limu wax yeb jeriñu ci jaarat ñu koy ñaanal yalla defal ko tawfiq rek ndax fu mëna nekk rek mirina la fa nekkal te itam nim ko waxe rek mirina baye nekul ne ca barab bala waye ci xolli la tabarakallah ñu ngi ñaan yalla defal ñu tawfiq di len jox dig dajé ci yeneen jotta inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah